20 Info TV rew mi beus Dakar plus ñu ngi leen di nuyu bu baax tay nak ñu assister won mariage ki nga xamanteni mom moy Sabel Sabel nak sœur la ci momo Jean waye sœur la ci Pama aussi mu nek une famille bo xamanteni machallah ñepp leen di sédel sen yaru ñepp leen di sédel sen am diiné waye ñepp leen di sédel sen daanan ben daanan lañ ci togal ni nak fekkon mu maye ba paré nani tay mom contane nañ contanuñ ndax sen sœur ba ngi dem alors momo ñi ngi leen nuyu bu baax mais galo ma ngi lay fay mon frère hein di nuyu internet ou univers info yep vraiment di bekk lol sen liguey di nuyu Sénégal yep vraiment di am bekté lo tay nak dag ño fekk nak ñuy maye soxna effectivement donc mu don fierté nak ñu maye nit ku baax nit ku am yar donc parce que tamine man nga don mak nit ki man nga ko fété mak ba paré jox ko respect mais Sabel ko am yar la ko am diiné am l'islam ñun dañ ko sonal rek kon am gis nga pama nim ko sonalé néna ka fimi né affaire dara nga ci bëggul néna dina dem nak ah vraiment ñom fierté lool nak di may suñu sœur donc diko ñaanal sey bu barkel mu jur ci ay njabot yu barké voilà ni non alors momo c'est quoi le secret parce que une famille dafa xawa sacré donc aussi légui jamono yi dañu gis famille dañuy disporté wu mais yeen gisunu ko ci yeen machallah machallah toujours yeen ngi bolé yeen ngi solidarité sen bir alors ce digënté ak Sabel muy sa dom bay ce digënté ak Pama complicité bi ci am c'est quoi le secret wa mais c'est parce que ño bokku ndek bay ñun ño yarondo ci ben képar donc kenn ku ci nek jiko bi nek sa morom mo nek ci yow donc ku xol sa morom tamit sa bop kess ngay gis donc ñun j'espère que ñun mosuñu takaliko pa bi ñun ño yarondo ñun ñepp wa ñun ño yarondo ñun ñepp mo am chance nak def ci ñun ay devena ay valeur ay jiko yo xamantene tay ji kenn ku ci nek rek bo toge sa xel day dal ci sa morom parce que man ngeen man nañ na sa liñuy dajalo peut-être que liñuy gis sax du bari mais ñu ngi gisante fenen wala ñu ngi tok di waxtaan xam nga ñun mom bëggu ñu lepp luñuy def muy wala muy siw wala yu mel nonu donc mais niñu mel ni lañu mel donc dara changer wul dara soppé koul té lolu dañ koy santé suñu wayjuru bu baax wa yalla nako yalla yeureum jéggal ko xaré ko aljana muy élage njuga jéng lepp moko def ci ñun mo def ci ñun yar mo def ci ñun ay valeur yo xamantene tay ji dem baye ñu fi téwul tamit suñu frère yi liñ nane rakko top mak dom respecté baye mais fi ñun bu way juruy démé suñu mak lañu jël alpha def ko kilifa mar ahmed jo donc ñom lañuy roy ñom lañuy top fi ñu tek batay am kilifa batay fi ñu tek fofu lañuy teggu j'espère que lolu mo andi li lepp motax tay ji fo ñu gis ñun ñoy nek ñun ñoy bokku lepp parce que tamit aussi donc deret la té liñ nane gennu golo guduna waye lo ca laal borom yek ko ah gennu golo gatt na sax lay wax waye lo ca laal borom da koy yek alors mi ngi nonu tay motax ñu dajalo fi don may suñu sœur mam fierté lool alors ñu tojé ko rek ak programme yi peut-être c'est bientôt la fin du mois de Ramadan qu'est-ce que momo est en train de préparer pour faire plaisir à ses fans waaw bari na surprise yi bari na donc fan yi yépp ñu ngi ci répétition yi ñu ngi ci studio yi di liggéey donc gaay nañu wajal dé ndax surprise yi mom bari na lool gay nañ ko bantay am lo ko def mom fofu mom hein fofu mom dafa mel dafa am lo fo wis mom ko bantay yeet non du wis gay ñew rek gay ñew di ci japp xama do lay jeun ndox la té donc métier mi dañ ci nek ba paré yalla xam nga yalla dogal ñu am ci ay soppé donc ñoy ñew di ñu fekk fu nek donc lolu yépp ñom la ah c'est ça donc du dara am fa nit ñi ñoy ñew xam nga di ci japp waaw di dolel sen artiste c'est ça concept after work bi fan la jugé waaw yend bi COP 21 parce que concept la buma fa fekk suma sister Kadia mang koy nuyu bu baakha mu créé ko ah néma momo nak man bon ku ne xam na ni weekend yi la fa non jugé les samedis mu ne ma est-ce que duñu essayer
def yendu bi donc far ñu def ko tamit aussi yalla def ci barké ba tay ji yendu bi j'espère que fune la nit di joggé ci Sénégal di ñew sante yalla bu baaxa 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 baax té inshallah rabbi bu koor gi jéxé day gëna doy war parce que amna ay surprise yu bari bari ñu dëndjal fan ci inshallah ñu la retenir lu baax dañ lay bay nga dem xamna dina am occasion togaat inshallah yow fokk ñu tok waxtaan yaatal parce que tu es mon frère ba paré ma rafetlu sa liggéey lol nak sayu ma lay sétane damay am fierté bu reey reey ala may xam fi affaire yi joge donc non la rek jappete bu baye inshallah bro lepp dina ñew wax lu tax duma gaawu may sa bu neen ne dedet ñakuma sama ma gi kilifa la mor jo baye Oko bayi sabu mudem lah. Allah Allah. Ya kamu belum. Tanya kamu dem. Tanya kamu dem. Kamu kan tak buku mohon meja sebel. Mau mohon tak mohon sedikit. Nak tanya fira ini kopi lupa. Am ko tax bu ko mon may sa bu nene mo ndax digen la way dafa yor di koy kilifa te kilifa la koy may duma ko may koy taxawal duma ko may ko kay fowé duma ko may ko kay ñakal fayda bram de la pende pour quatre pour te gel malik mo dem dem nek ci ene dal so gel mo ay mo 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 wa mane wa mane legui nak taxaway bi Masalah.